Assalamu alaikum mbokk yi ginnaw buñu santé yalla jul sunu sallam ñu leen di nuyu dañ ñaanal jamm xawna guddi tout nak mais dama ne duma teudde tay ñewul mu leen ci garabu ci dem muy seen serija ci congé bi ñu jogé ni ma jox leen sa ay mbott yu leen kenn musta jox tam na yaakaar buñ ko jëfëndiko ñañ rek ngeen ci gis sidem dafa yéme bokku na ci garab yi nga xamni seeni njariñ foko app wessuna gis ngeen xobu sidem lepp luy plaît wala ulcère mo ci mon bo amé ulcère d'estomac dalef su la nexe soo xëyee rek coxal si xob yi tuuti nga yëy muuj wala sax wàll ko amul benn danger wala nexeet nga yëy muuj ndox mi yàbbi doom yi xob yi bépp feebar bu bon bu ne sa biir di ko dale si ulcère gastrique di ko dale si polmo hépatite ba dem bu commencé sonal reste bi bépp feebaru biir muy biir buy metti muy biir buy daw muy biiru tañ muy biir buy domb xobu si dem si moom soo amee góom ak lu góom bi doy waar ba si góom bu diabétique jëlal xob bi nga weer ko ba mu wow nga def ko sunguf di ko suy si kàttan yàlla na muy faje góom bi sa biir la koy faje si biti si dem dafa doy waar lépp luy laal xëtër asma bronchite ak lu mu mën a doon xobu sidem moo si mën bu la nexe def ko infusion di ko naan jëlal nga bu loxo rek def ko si litre ndox bàyyi ba mu sedd nga segg ko dangay sàjj xob yi nag di ko naan par genoal cas saa yoo lekkee soo amee diabète bëgg a wàcce sa sugar xobu sidem si gën a gaaw bu la nexe nga yëy ko bu la nexe def ko infusion di ko naan wala comme nekk sunguf saa yoo lekkee tibal ko du mu ndaw def si cas def ndox bu tàng ba mu tey nga segg naan ndox bi tuut sunguf soo amee bët yu lëndëm bëgg sa gis-gis gën a leer bu la nexee jëlal xob bu tooy bi di ko yëy di muucc bu la nexee jëlal xob bi def ko infusion di ko naan day leeral bët ba dafa feebar bët yu bëri xobu sidem daf koy dindi soo amee hypertension mu yéeg jaaxal la lool jëlal xobu sidem nga yëy saasi rek muucc ndox mi yàbbi doo ko def ñaari waxtu te tension bi wàccul sidem dafa yéeme feebaru biir boo am ak fu mu toll si yow même bu demee ba ak étape boo xam ne sax yaakaar nañ du wér demal ba si garabu sidem xob boo witt da ngay jàng juróom-ñaari fatiha witt xob sex jàngaat juróom-ñaari witt xob set ba muy juróom-ñaari xob si kàttanu yàlla yàlla na la génn si tawat boobu ak bu mën a doon sidem daal sëñ bi wala gaa yi wala soxna yi ah dama leen di may lii de maintenant si ñëwaat de ndax tey si xob rek laa ñëw waaye ñëwaguma si reen bi ñëwaguma si xas bi ñëwaguma si doom bi fi may mujjee nag si xob bi soo amee garab gooy denc ndax lu bëri dañ ko doon laajte léeg-léeg da ngay gis ñu jox nit garab ni ko baxalal naan defal sa frigo mais du ñëpp am frigo soo ko bëggee conservé du am benn bactérie du soppeeku def dara wutal nga bu xobul si dem nga baxalaale ko garab goo ngay denc si kàttanu yàlla même bu ko sa frigo du soppeeko kon antibactérien la dafay xeex ak doomu jàngoro yi mënoon soppi garab yi kon daf lay fekk si yu bëri lii nag dama bëgg ngeen partager bu fu nit toll si àddina bi di jot si ne woon naa leen bu ma ñibbi si mu neex de ñëw naa incha allah rabbi di leen ma topp si YouTube bi falaa koy njëkk a publier muy Pajtal TV jaa ngeen jëf.